xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bougane Gueye Dany di njiitalu mouvement politique bi ñu dippee gëm sa bopp yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye tamit daal di koy jëmale ci président de la république ba nekk ca Burkina Faso te muy Ibrahima Traoré. si li ni mel kii di Bougane Gueye Dany ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lu mu bàyyeekoo ci réewu Sénégal dem ca Burkina Faso daal di taxaw ci wetu Ibrahima Traoré di ko défendre ne li ni mel day yàq image démocratie wu réewu Sénégal ndax ne aku président sénégalais warta xalaat dem daal di taxaw ki nga xam ne ak coup d'état la daal di amal ba daal di jot ci pouvoir ne li ni mel nag day daal di yàq suñu image démocratie waaye tamit day daal di entassé suñu relation diplomatique jëmale ko ci yenn puissance étranger yi kàddu yooyee Bougane Gueye Dany daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne Bougane Gueye Dany gëmul boppam comme nu muy ooyee mouvement politique am bi waaye tamit kookee di Bougane Gueye Dany gëmul Afrique ndax concept politicien yi fi nekkoon 1960 seen gis-gis la daal di amee. lu sabab nag lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kullu africain bu gëm boppam daal di nekk akub panafricain daal dinay xam que ne Thomas Sankara bokk na ci dirigeant africain yu gën a mag ci histoire réewu Afrique te kookee ginnaaw ba mu daan ñëw ci boppu réew mi foofee ca Burkina Faso akub coup d'état la amaloon. donc kii di Bougane Gueye Dany daal di bokk ci génération yi nga xam dañoo daal di judd après 1960 waroon naa daal di xam bu baax que ne ci réewu Afrique bëri na lool ay président yi ñuy wax que ne ay président démocrate lañ te ñooñee dañuy amal ay coup d'état institutionnel daal di forcer ay troisième mandat comme nu ko Alassane Ouattara amalee ca Côte d'Ivoire. donc lu Bougane Gueye Dany xamul moom mooy que ne jargon démocrate ci réewu Afrique jeune génération bi dañ ko redéfinir te moom mooy aku président bi nga xam ne dafa daal di nangoo féetoo askanam di défendre ay intérêt wu askanam te li ni mel moom moo sabab jeune africain yi daal di bokk jox cër bi nga xam ne moom lañ jox kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne dañ ko daal di fal par suffrage universel ak kii di Ibrahima Traoré mi nga xam ne dafa amal akub coup d'état ba daal di toog ca bopp Burkina. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.